درب به نور به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور. سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ñu sant borom bi subhanahu wa taala di julli ci suñu sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di amat mbégte di dellu siwaat ci suñu programme bu yeete suñu bind yi ñu jagleel lu aju ci wàllu wéetal borom bi subhanahu wa taala. suñu bind bu mujj waxtaane woon nañ lu aju woon ci ñaari baatu seede yi nga xam ne dëggu na ci xolub jullit bi, mbir yi nga xam ne war na koo moytandiku. kon ñaari baatu seede yooyu su fekkee dëggu na ci xolub jullit warta yëkkati mbindeef bërëb bu weesu fi ko borom bi subhanahu wa taala yëkkati. comme niñ ko xamee borom bi subhanahu wa taala dafa am ay àq yoo xam ne moom rek moo ko jagoo, am ab dayo boo xam ne moom rek moom mooy ka fa egg, mbindeef mu nu faa egg. kon bu ñu yëkkatee mbindeef lu weesu li nga xam ne loolu la ko borom bi subhanahu wa taala yëkkati, bu boobaa dafay dugal nit ki ci bokkaale borom bi subhanahu wa taala. kon mbindeef fu nu mën a toll, moo xam nu mën a toll ci daraja wala nu mën a toll ci xam-xam wala ci wàccuwaay wala ci ak mbaax wala ci ak jub, na xam ne yeyoo dara ci àq yi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala moom moo ko yeyoo. te bokk na ci àq yooyu mooy wéetal borom bi subhanahu wa taala ci jaamu ko. kon loolu sax dafay wàññi mbindeef suñ demee ba jox ko lenn ci àqi borom bi subhanahu wa taala, loolu daf koy tax mu daal di nekk koo xam ne ku suufe lay doon. kon borom bi subhanahu wa taala ay xaqam bokk na ca mooy ñu sellal jaamu giñ koy jaamu moom kese. lépp luy ak jaamu borom bi subhanahu wa taala rek lañ ko war a defal, moo xam ñaan la, julli wala wàkkirlu wala yaakaar, yooyu yépp ci borom bi subhanahu wa taala moom rek lañ ko war a defal. kon du dagan ci jullit bi muy ñaan keneen ku dul borom bi subhanahu wa taala, wala di sàkkoo xettaliku su demee ba nekk ci ay xat-xat ci bërëb boo xam ne borom bi subhanahu wa taala moom rek mooy ka fay mën a xettali. kon du dagan ci moom muy xettaliku ci mbindeef. niki noonu it ki nga xam ne it ku faatu la, kenn du ko ñaanal yërmande ci am mbindeef, waaye borom bi subhanahu wa taala lañ koy ñaanal yërmande ak njëggal. kon nit ki bu defee loolu na xam ne loolu daf koy génne ci diine, daf koy dugal ci cadre bokkaale. kon mu moytandiku loolu moom mooy li gën. niki noonu it du jaadu ci ab jullit boo xam ne kàddu yi nga xam ne mooy ñaari baatu seede yi dëggu na ci ab xolam, muy barkeelu ci ay bàmmeel ak di ko laal ak yu aju ci yooyu, nga xam ne yooyu dafay safaanoo ak li nga xam ne mooy ñaari baatu seede yooyu. kon loolu noonu jullit bi na ko moytandiku bu baax a baax. niki noonu wala muy wër ab bàmmeel wala di julli jëm ca bàmmeel ba wala muy julli ca bàmmeel ba. niki noonu it di fa def li ñuy wax tuddee i'tikaaf, mooy toog fa def jaamu yàlla wala yu ni mel. yooyu yëpp bokk ci mbir yi nga xam ne dafay dëppoo ak ñaari baati seede yi. kon yooyu dafay safaanoo ak moom. kon jullit bi war na bàyyi xel bu baax a baax a baax li nga xam ne mooy ñaari baatu seede yi ak liy dëppoog moom ak li nga xam ne daf koy yàq. te yii ñu tudd nekk ay jaamu yàlla yoo xam ne waruñ ko defal mbindeef. su ko nit ki defalee mbindeef rek bu boobaa ñaari baati seedeem dafay daal di yàqu. moo tax borom bi subhanahu wa taala dafay wax ci alquranul karim di wax ne ñi ngeen di ñaan te duñu yàlla, ñooñu ay jaam lañ comme yéen. kon képp koo xam ne mbindeef la rek yeyoowul ak jaamu, yeyoowul ñu koy ñaan ci loo xam ne borom bi subhanahu wa taala moom rek mooy ki ko man, moom mooy ki koy def. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aw nit mas nañoo ñëw ci moom di ko wax kat yow suñu sang, yow suñu doomu sang, yow ki gën ci ñun. mu daan ne leen wax leen seen wax jooju noonu te ngeen moytu seytaane daal leen di yóbbee ci tooxi doona, mooy ngeen yëkkati ma place boo xam ne palaasu yàlla la, yëkkati ma place boo xam ne moo gën a kawe place bi ma borom bi subhanahu wa taala yamale. muy ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaamu borom bi la, ab yonentam la. kon bu fekkee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy wax loolu te mooy ki gën ci li borom bi subhanahu wa taala bind, kon bu boobaa nit ki war naa bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax, xam ne ak jaamu yàlla borom bi subhanahu wa taala moom rek moom mooy ki ko yeyoo.
moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne man ab jaamu yàlla laa, wax leen jaamu yàlla bi ak yonentam kon bu ngeen daal di ëppal ci man ci comme ni ma borom bi subhanahu wa taala fi ma borom bi subhanahu wa taala daal di yamale. kon yow jullit bi bu fekkee ne màggal borom bi subhanahu wa taala, màggaayu borom bi subhanahu wa taala kawe ni ci sa xol, bu fekkee ne it xam nga dëggi àq ci borom bi subhanahu wa taala am ci yow, doo yëkkati benn mbindeef ci daraja bi nga xam ne foofu la ko borom bi subhanahu wa taala yamale, mooy xam ne moom ab jaam la. yi nga xam ne ay jaamu yàlla la yow ci dara, waruñ koo jox dara ci jaamu yàlla yi, waaye dañ koy yamale place bi nga xam ne moom la ko borom bi subhanahu wa taala yamale. bal soo ko yëkkatee sax ci place boobu noonu jox ko place yàlla, bu boobaa loolu daf koy wàññi, ndaxte mënu faa egg. ki nga xam ne nag mënta egg ci daraja boobu nga jox ko bu boobaa loolu dafay nekk loo xam ne lu koy wàññi lay doon. kon nañ moytandiku loolu bu baax a baax, di sàmmonte kàddu yi nga xam ne moom la ñuy génne ci suñu ñi nga xam ne ñooy mbindeef yi, di xool bu baax a baax suñu diggante ak ñoom, di leen bañ a jox lenn ci àqi borom bi subhanahu wa taala, te bokk na ca muy jaamu yàlla yi nga xam ne tudd nañ ko fi, moo xam julli la wala di dem di leen ñaan ci loo xam ne borom bi subhanahu wa taala moom rek moo ko man, wala di xettaliku ci ñoom, wala di wakkilu ci ñoom ci yoo xam ne borom bi subhanahu wa taala moom rek mooy ki nga xam ne mooy ki ko man. kon loolu mooy suñu bindu tey, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu daal di dëggal li nga xam ne mooy ñaari baatu seede yooyu ci suñu xol, lépp luy safaanu moom borom bi subhanahu wa taala solal ñu ko. wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin.